jërëjëf kon ba tey niñ ko doon defe ci suwaak léegi rek ànd koog waa Jàngat TV ñu jóge ba Touba ngir jël si bis bu tedd bii di bisub sëñ Modou Makhtar Diakhoumpa moom sëñ Touba bokk ci njaboot gi nga xam ne sëñ Touba leen yar fii ci biir kër gi fii ñu koy defee di pàkk bu tedd ndax mooy urumu Buqatul Mubarak di njaareem kër gu mag kër gi nga xam ne sëñ Touba moo ko daggaloon Cheikh Xaali Baba Diakhoumpa waaye kii ñu jàkkaar lool nag mooy Serigne Mbacke Babou di doomi soxna Ndey Muni Diakhoumpa mi nga xam ne mooy taawub sëñ Modou Makhtar di xalifaam tey yàlla na ko fi yàlla bàyyi yàggal ko fi lool mu ñëw teew fi teewal fi doomi soxna yëpp di jërwinaati sëñ Abdoulaye Diakhoumpa bi sëñ Abdoulaye jiitee liggéey bi moom mooy ki nga xam ne moo topp ci moom kon moom itam moom la ñuy jox kaddu gi mu wax ci turu soxna Ndey Muni ak soññat seeti sëñ Modou Makhtar yëpp ngir liggéey bi bañ a laal suuf kon Serigne Mbacke Babou la ñuy jox kaddu gi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu si yéen ñëpp rawatina mbokk gin bokk ñun ñëpp lii moom lu rafet la parce que lu rafet moom ku ko dégg wala nga gis ko sax wala nga kaa rafetlu bi ñu sante suñu jëwriñ ji nga xam ne mooy Ablaye ak suñu nijaay Mamoun dañuy santaale Moustapha mi nga xam ne daanaka mooy porte parole sonn si di coordonner lépp ba mu ko commencé ba léegi wax dëgg yàlla bëggul mu dellu ginnaaw lu jëm ci kanam loolu moom ak rafet la defar ak mbokk la mbokk nag yàlla da koy laaj fii da koy laaj fan jëm kon képp koy suuxat rek dañuy ñaan yàlla sàmm la guddal fan ndax ku bàyyi say mbokk da ngay dem di ànd ak mbokki jàmbur pàkk bii nag moom pàkkub sëñ Tuubaa la maam Modou Makhtar kenn ku ne xam nga ko ci kër sëriñ bi maam Xaali Baba moo ko meññi waaye moom daa amoon cër ci njabootu sëriñ bépp man mi wax nag maa ngi wax ci kàddu sama kilifa doon suñu jëwriñ ci sëti Modou Makhtar yi muy Ablaye bi nu jëlee nijaay Mamoun teg ko ci kaw ba pare ñoo ngi leen di sant di leen gërëm te di leen xamal ne lii daal xalaat bu rafet la bu rafet man tamit maa ngi koy rafetlu rawatina kër gi daanaka man fi laa meññee ba toll nii ma toll jógewuma ba léegi nii ñu joxoon ma Baye Cheikh mi nga xam ne moo nekkoon taaw Baye Modou Makhtar ak njabootam wax dëgg yàlla teg na ci loxo bi mu fi nekkee ak bi mu fi nekkul ndax amul benn doomam bu ñuy sikk wala ab sëtam bu ñuy sikk wala mbokkam si moom nag laa njëkk a gis ku bëgg mbokk ak mbokk moom jaraloon na ko lu ne rawatina man mii ay doomam sax di leen daa wax naan sëñ Mbàkke mooy sama doom waaye yéen waxinu kilifa la daal ndax moom amoon na fu ma teg foo xam ne si du lu may wax si ay rajo wala ay télé wala nit di ko waaye ak njabootam xam na sama diggante ak moom ak li ma mel ak ñoom ba léegi nii waaye ñoom tamit ba mu fi jógee ba léegi ñoo ngi koy suuxat li ma leen di ñaanal daal mooy yàlla na leen yàlla sàmm yàlla suturaa leen teg leen loxo bu baax lim fi bàyyi loolu daal laa amoon la ma si kàddu di ko rafetlu nag lii moom dañuy ñaan bu déwénee suñu borom gën kaa yokk ku si barkelul woon wala yëgoo ko xam ne lii daal ak yeete la lu baax daal moom ku ko dégg war nga see dugal sa loxo ñoo ngi leen di sant ñëpp di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf. sëñ Mbacke Babou moom mu doon wax tey moo mag ci doomi soxna yi di doomi soxna Ndey. waa kay jërëjëf sëñ Mbacke Babou moom mu doon wax mooy mag ci doomi soxna yi di jëruñu sëñ Abdoulaye Diakhoumpa ci liggéey bi kon nag kii ñu jàkkaar lool mooy sëñ Modou Makhtar Diakhoumpa moom lañ tuddee borom bis bi di Serigne Modou Makhtar moom sëñ Touba di doomi Serigne Cheikh Diakhoumpa Modou Makhtar bokk ci jëruñu liggéey bi moom itam mën nañ ne lépp lu xam ne ñu ngi koy lijjante ci wàllu administration ngir lu jagal bis bi moom moo ko taxawu kon nag moom itam la ñuy jox kàddu mu gën a soññaat sëti sëñ Modou Makhtar yëpp ak wax ni mu gisee liggéey bi bisimilah.
waaw salaamaaleykum mbooloo mi waa kër Cheikh Modou Makhtar kenn ku ci nekk maa ngi lay nuyu turam ak santam di rafetlu it lii ñu fi woote taxawal bés boo nga xam dañ ciy ñaanal suñu ay wayjur te ñaan giñ ciy ñaan di ñaan suñu borom yàlla yegge ko ci ñoom ñëpp di sant bu baax a baax nag initiative bii nga xam sama kilifa sama xalifa di Serigne Moustapha Bassirou Diakhoumpa taxawal na ko muy mbir moo xam li ma ci gën a yitteel te gën ma ci neex mooy day mbir moo xam day dundalu mbokk parce que it suñu ay wayjur jiitu nañ ñu waaye fa ñu nekk tey seen xol sedd na ndax sentir nañ ni njaboot gi ñu fi bàyyi ñoo bokk ndey ak baay di ñaan suñu borom lii ñu fi sumb mu nekk mbir moo xamante ne si duñu ko wàcc mukk na nekk loo xam dañ koy téel suñu bopp ba ëllëg suñu ay sët ak suñu ay doom mën ñoo wuute ci mbir mi ndax kilifa yi ñu jiitu lii rek lañ soxla ci ñun lii rek lañ soxla ci ñun lii rek lañ yaakaar ci ñun may ñaan képp koo nga xam seetaan nga mbir mi te nga bokk ci famille bi maa ngi lay ñaan nga ñëw jàpp ci taxaw sa loxo mu nekk mbir moo xam mbir mu yaatu la ndax bis yu bari ngay dégg tey ñu koy tudd ci yoonu lislaam ña ko sas seenu njaboot dañ cee farlu ba mu nekk lu yaatoo kon nag ñun suñu bés bii nga xam tey maam du ñu am sëñ Touba la yaakaar ci biti ak ci biir fexe ba njabootu sëñ Touba bi nga xam seen mbir mi taxaw na fi mu yegg ni nañ fexe ba suñuy mbir maam yi taxawee noonu te war nañ ko mën a jëmmal war nañ ko mën a taxawal ndax di rek lañ ñu dese parce que tey ji ku sa waay jur doon dundaat bu leen nee nangam laa soxla yaakaar naa di nga ci xet sa tànk tubéy kon nag ñun nañ bokk ndey ak baay yàlla def na ñun ñiñ fi bàyyi ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay mais li may ñaan suñu borom rek mooy lii buñ ko bàyyi mu laal suuf nañ ko def yitte parce que lii rek lañ leen desel asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. waa kay jërëjëf Serigne Modou Makhtar wax ji tubaarkàlla am na solo soññee na bu baax kon nag noonu la ñuy def wéyal ko liggéey bi mu mel ne bokk yi ñi ngi fii teew xalifa maam Abdoulahi Diakhoumpa ñu naan ko maam Abdoulaye Yacine di Serigne Lamine Diakhoumpa di xalifa maam Abdoulaye mi nga xam ne tey mooy caatum maam Xali Baba Diakhoumpa mi ngi fi ñëw na fi ak soxnaam ak njaboot gi fi la ñuy yendu njabootuk Serigne Bassirou Diakhoumpa mi nga xam ne moo nekkoon juróomeelu xalifa maam Xali Baba Diakhoumpa moom itam ak njabootam ñi ngi fi Serigne Abdoulaye Diakhoumpa moom sëñ Bass Diakhoumpa ànd ak soxna maam Faati waaye mel na itam soxna Sugaan Amar soxna Asuburi Amar ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñu ngi fi teew suñ bokki gàdd Pangar ñëw nañ fi ñoom ñëpp soxna sëñ Moustapha ak soxna Kunta Amar ñoom ñëpp ñu ngi fi bokk yi ñëpp a ngi ñëw waa kër Mamadou Assé ñu ngi fi soxna Ndey Jaañ soxna Kiné Jaañ ak njabootuk soxna Mul Xayri njabootuk soxna Binti Naati Diakhoumpa ñoom ñëpp ñu ngi fi teew ñu ngi xaar gan ñi boobaak léegi nañ ko waxee jàng nañ fi alxuraan daaray kaamil jàng nañ fukki kaamil waa kër sëñ Moustapha Gueye juróomi kaamil waa kër sëñ Bass Diang ñoom ñëpp ñu ngi fi wax dëgg yàlla ndax bisu alxuraan la ak xasida rek ngir ñaanal Cheikh Modou Makhtar moom sëñ Touba jërëjëf